lan la sharia wax ci sëy ndax suñu borom subhanahu wa taala kat moo wax ci alquranul karim ne wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma kon dafa mel ne suñu borom moo daganal ab sëy ci diggante góor ak jigéen waaye nag lim koy daganal yépp nag am na solo su mu am waaye nag am na ay cëslaay yoo xamante ni ci la sëy bi war a tegu kon suñu laaj bu njëkk mooy ban importance la sëy am ci chariatul islam yi. jërëjëf sëriñ Abdoulahi ñu ngi leen nuyu di nuyu kilifa yi ñu seqal jotaay bi yëpp laaj bu am solo la sëy ndigalu yàlla la loolu rek doy na ci am solo suñu boom lépp lu mu santaane sant ko jaam ñi lu am njëriñ la ci ñoom buñ ko xamee ak buñ ko umpale moo santaane ñuy dencante am na ñetti njëriñ yu fees yuñ ci mën a bàyyi xel bu njëkk bi mooy dafa santaane dencante ngir fegu ndax jaam bi am na yëg-yëg bu muy am boo xam ne dana ko bëgg a faj sunu borom ubbil ko bunt boo xam ne mën na ko caa faj te du tooñ kenn du ci jële lor muy buntub sëy ñaareel ba sunu borom bëgg xeet wi di yokk ci bunt bi mu ko wutal fenn benn bunt la muy buntub sëy kenn nit la bindoon muy aadama bind ci moom xawaa sant leen ñu ànd ñiñ jur mu sant leen ñuy jaxasoo ay njaboot di ci soxi ko bu kere muy soob yàlla bu neexoon yàlla kenn ku ne bindal la boppam ni mu def malaaka yi waaye ci doomu aadama yi moom daa bëgg ñu ñenn ñi di jóge ci ñenn ñi te wenn yoon nag la ci ubbi bu dagan mu yoonu sëy weneen wudul sëy rek dagan kon am na solo ndax mooy wenn yoon wi mën a jaar ngir xeet wi di yokku ba kere muy soob yàlla am na njariñ lool it ndax bunt boobu moo des ci bunt yi bu njëkkoon dañ daa wax ay moomeel waaye léegi fi nit ñi benn ngir nit ñi yokku nit ñi yëg-yëg bi ñuy am ci góor aajowoo gi mu aajowoo jigéen jigéen di aajowoo góor benn yoon lañ am ngir faj aajowoo ci anam gu tegu ci yoon muy buntu sëy yoon wu lu yor rek day daal dugg ci ak jalgate kon loolu sëriñ Abdoulaye day wane ne am na solo ndigalul yàlla la te lu yàlla digale lu am njëriñ la am na solo ndax moo tax nit ñi mën di yokku ndax ci yokku nit ñi ci la fi àdduna dese yàllaa fi wàcc nit ñi bëgg ñu dundal suuf si bu fi nit ñi nekkul suuf dootu dund kon ci woonuwu la fi xal teg ko fi nit doomu aadama it am ay yëg-yëg ni muy xiife di mare noonu la góor di aajowoo jigéen jigéen di ko aajowoo góor yàlla ubbi bunt boobu ne yoon wu dagaan la woo xam ne dangeen koy def ba noppi seen aajo faju ci ngeen am ci tuyaaba ku wàcc yoon woo nag am bakkaar kon am na solo sëñ Abdoulaye bu ñu ko doon tënk ngir ñett yooyu yëpp macha allah kon jàpp naa ne leer na ñuy déglu xam nañ ne importance bi sëy am mën nañ koo tënk ci ñett yooyu bi ci njëkk ni nga ko waxee ndigalul yàlla la loo xam ne suñu borom moo ko santaane ñu war koo def beneen bi ci topp mooy tax doomu aadama yi di yokk ci kaw suuf mën koo dundal beneen bi ci des mooy yëg-yëg bi nga xamante ni mooy yëg-yëgu bànneex ci yoon wu dagan ngir mën koo def moo tax suñu borom rëdd woowu léegi nag bi mu amee importance boobu ba suñu borom santaane ko bi mu ko santaane jàpp naa ne wutal na ko ay charte wutal na ko ay arkaan maanaam ay cëslaay yooyu yan la waaw bu dee sëy ci mazhab Malik bi ñu nekk nag la ñuy wax ñetti ponk laam yoo xam ne bu benn manqué sëy amatul bi ci njëkk mooy sëy day am kilifa jigéen ji tax ñuy wax nag ci lislaam jigéen du maye boppam waaye kilifa koy maye te kilifa dafa am ay charte yu ci nekk bu fekkee ne ab jullit la ñuy takk ki koy maye na doon jullit ne moom na doon mukallaf gone du maye ku yaramam naqari du maye na doon mukallaf bu mu doon ku nekk armal di aj wala umra xaala boobu ku ci toll dañuy tere ci lislaam ngay fas ab sëy kon kilifa jigéen ju ñu maye ju ne ak nu mu mën a toll moo xam mas naa dem kër mës dem kër am nay doom amuti doom faw am na kilifa gu koy maye goo xam ne ab jullit lay doon góor lay doon te it mag lay doon ànd ak sagoom te it bu mu nekk di ko armal di aj mbaa muy umra loolu jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la waaye nag loolu jigéen tax ñuy wax waaye góor moom sartuñ ci moom kilifa mën naa dem ñaanal boppam mën naa yebal ku neex même jigéen sax mën naa dem nangu ji ñuy may nit soxna mu yebal ab jigéenam jigéen bi dem nangul ko waaye li mënta nekk mooy jigéen di fasal ab sëy ku jigéen
saa bu ñuy fas ab sëy moom ki koy fas ci lislaam dañuy wax ne góor lay doon. kon loolu it lu ma tax xam la ñu xamee ci ne kon yow islaam moo waxoon ni ab sëy du am te wali yu amul. wali bi it julit lay doon bu fekkee ne ki ñi maye julit la. bu fekkee nag ki ñi maye du julit ni ki nga xam ne lislaam daganal na nit takk ab juif daganal mu takk ab chrétien waaye ka koy may bu baax na doon ku mbokkal diine. ci lislaam it nit ñu bokkul diine ab julit mënta yilif ku mbokkalu diine ci wàllu sëy. kon ñooñu ku leen takk it da ngay dem ci seeni bokk wala seeni diine ñooñu ñu may la ko. suñ la ko may dana baax nag waaye ñoom ñoo ko war a may waaye bu dee julit la doonte ay way juróom yéefar lañ julit bee koy may waaye yéefar mënutu ko maye ndax amatul kilifteef ci moom. kon ponk bi njëkk sëñ Abdoulaye mooy kilifa mooy maye bu dee jigéen la ñuy maye. kon bu kenn wax ne jigéen ñi mas naa dem kër wala am nay doom kon léegi kilifa boppam la amul fenn ci àdduna ci lislaam fu jigéen di yilifa boppam ci pour maye boppam. ki koy maye it dañ cee sart ay sart waliyu dañ ne day nekk xaas di nekk am waliyu xaas mooy na nekk mbokkam bu ñuy toftalee ñi gën a yay ci maye doom la ñuy jiital nit bu xasee am doom ba doom ji doon mag bu ñuy maye yaayam doom ji moo gën a yay ci maye ko teg ci sët teg ca bàyyi noonu lañ koy toppee ci ñi gën a jege ci mbokk yi ay frère am ay baayam yu ndaw bu ñooñu jeexee ñu xool bu fekkee ne am na ku ko yoroon maanaam ay waajur nekkuñ fi waaye am na kuñ ko dénkoon ba mu doonee xale ba mu màgg mu yor ko kooku mën na ko maye bu loolu amul nag ñu dem ci yoon kilifteef noonu lay demee kon faaw ay mbokkam ne fi wala kuñ ko mës a dénk mu yor ko wala dem yoon maye loolu mooy li ñuy tuddee wilaaya xaas wilaaya am nag mooy mu dem ci jàkka ji wala mu dajeeg ay dëkkandoom gis kenn ne ko mayam loolu jigéen joo xam ne te amu fi menn mbokk dëkk bi mu nekk it tribunal amu fi fu ñu àtte nekku fi kooku sañ naa dem ci jàkka ji ne man kat dama bëgg borom kër wax ay mbiram ñu laaj koy bokkam kenn néewu fi amu fi mbokk masala mën naa doon koy door a tuub nga xam ne moom dong moo tuub ci ay mbokkam kooku amu fi bokk ci dëkk bi yoon wuy maye néewu fi kon bu demee ci jàkk ji mën na ko maye loolu la ñuy tuddee wilaaya am nga xam ne jullit bu mu dajal rek waaye na fekk nag jullit ba doon góor nekk mu kàllaf sart yi ñu waxoon ci wali yu daje ci moom su boobu mën na ko maye loolu mooy sart bi njëkk sëñ Abdoulaye ci ponk sëy bi ci des mooy li ñuy tuddee ki ñuy maye ak ki ñuy may maanaam bu ñuy fas ab sëy góor ak jigéen la ñuy fas dañ cee sart kenn ki na doon góor mu leer ne góor la bu wér amul lu mu sikk sàkk kenn ki it na leer na jigéen deesul maye ñaari jigéen deesul maye ñaari góor ci lislaam deesul maye nguli ngaana goo xam ne xamuñ góor la wala jigéen waaye saa bu ñu mayee daa wala leer ne kii takk góor la goo xam ne mu xaqaqu zukur am na lu wér ci góor la jigéen ji ñu maye leer na ne jigéen la ñaar ñu la lislaam santaane maye beneen pas-pas bu ñu fas bu yooyu du pas-pas ci lislaam kon mënta wér beneen pas-pas foofu dañuy sart ci jigéen jooju ay sart yoo xam ne ngir ñu mën ko maye ci lislaam mu wér di ci jiitu bu mu nekk ci bu mu sëy jigéen ju di ci sëy tasagut kuñ ko mën a may soxna si jàmbur lañ la may buñ ko fasee it fasu ñu bàyyi xel foofu it ab sëy ci lislaam boroom kër moo koy dindi wala yoon boroom kër mooy fase ndaw si iddawu bay dañuy jeex wala boroom kër fasewut wala ngir ngànt wala lu mën a xew sañ naa dem ci yoon bu yoon gëstoo ba xam ne fase jaadu mu fase loo ko bu lànkee mu forcé ko su boobaa day wéy ñaari ñooñu dong nag ñooy mën a tas ab sëy loolu yonent alayhi salaam am na ci jamono yonent alayhi salaam koo xam ne am moomeel la ab sangam da ko may soxna mere ko tas soxna sa mu dem jàmbat ko yonent alayhi salaam mu ne ko sëñu ko innama talaaqu liman yaxudu bis saaq ci la waxee woon wax ci am solo jooju ne boroom kër moo saña fase ak ki ko wuutu te mooy yoon kon loolu moo tax xam léeg-léeg mer am naqar de am way jur wala ku mel ne moom daal rek ne maa defoon sëy bi dindi naa ko wolof day wax lu am solo sëy la ko takk tasu wax na dëgg ci lislaam sëy li ko takk tasu ndax wali yoo koy tas moo koy takk waaye mënu ko tas kon loolu mën na bàyyi xel kon jigéen ji bu mu doon jigéen joo xam ne daana ci ak buum bu mu doon jigéen joo xam ne it dafa feebar ku feebar kenn du lu may feebar boo xam ne amuñ yaakaar ci ne dana wér
bu mu doon jigéen joo xam daane ci idda borom këram da ko wàccoon mu idda ji jeexagul moo xam borom këram faatu wala ñu fase ko bu mu doon sax koo xam ne dañ koo siifoon ñu da ko laablu seetagul yooyu yëpp kenn du ci may kon jigéen suñ ko may day fekk ñu mu set wicc maanaam lenn luy nuru gàllankoor daal lu charia tere nekku ci moom bu mu doon ko armal di aj wala umra ñooñu kenn du leen mayee ci lislaam yooyu it jàpp naa ne lu mat di suuraale leen ndax léegi-léegi ñiy fas di laaj yu mel noonu baax na ci bu mu doon jigéen joo xam ne it waa ji dafa mas dafa moom li ñuy wax liaan masal ñu waatoo mu tuumaal ko njaaloo ñu dem waat rëbbonte ñooñu seen diggante day aram bu faw bu mu doon koo xam ne it borom këram da koo fase ñetti yoon dootu ko mën a tëkkaat lii fii ak li ñuy wax ban de sëy am maanaam ndaw si sëyi feneen ba tasaat iddaam jeex mu door ko mën a tëkkat waaye lu ñu mën a wax ñetteelu fase xasee tab bi moom bu ko fasaatee it fa suuf loolu dana jar bàyyi xel léeg-léeg ñu fase ñetteel lay yu ne lañ lay laal naan idda ji jeexagut ak amutoon see rek nañ xam ne sëy yooyu du ci sart fase yooyu du ci sart yow ak sa borom boo waxee ne fase nga ko rek lislaam day jàpp ne tas loolu lenn la ci sart yooyu mat a bàyyi xel foofu bu dee góor gi it sart nañ ci góor gi sart nañ ci ne doon góor goo xam ne moom itam feebar kenn du ko may soxna armalut di aj wala umra ñooñu kenn du leen may soxna bu mu yor lu ëpp ñeenti soxna ku yor lu ëpp ñeenti soxna boo ko fase it fasu yu mel noonu it yu met war di laaj la ci jataay yi bu mu doon koo xam ne it dañoo araamante ngir mu bokk wala dañoo araamante ngiru askan ngir ak goromle wala dañoo araamante ngir nàmpandoo nit dana ko araam bu faw ci yu mel noonu ngeen bokk masalan tey nit képp koo xam ne daa soqi koo ci yow araam na la bu faw koo xam ne sa rakk la wala sa mag képp ku soqi koo ci moom araam na la wala sa baay wala sa yaay képp ku soqi koo ci moom araam na la kon nit ab jarbaatam ay sëtam yëpp day araam yooyu nag dañ ci xaajale wala fii dana léegi mu ne diw sama jarbaata fekk daa bokk ak baayam mook baay yaayam seeni ndeye bokk waxuñ loolu li ñuy wax direct la ñuy wax jigéen joo xam ne da ngaan maam moom daal ñoo bokk ndey wala ñoo bokk baay wala ñoo bokk ñaari yëpp lépp lu soqi koo ci moom araam na la ba faw yooyu it jar nañ bàyyi ko xel di ko laaj kon yooyu mel na ne mooy sart yi ñuy sart ci góor gi ñu may it nañ gëstu yooyu bu mu doon koo xam ne dafa tële yor kër yow de sax daa waxoon ne yéen ndaw ñi ku ci man baa mooy mën a yor kër na samp ku mënut na bari la muy woor kon it waxuñ koo xam ne du mën a yor kër li yor kër laaj mënu ci dara ba nag muy dugg ci takkum soxla ndax day lore te l'islam day wax ne la darara wala dira l'islam nungul kenn lorente kon foofu it day mat bàyyi xel baax a baax loolu mooy ñaareelu sart bi kon ñaareelu ponk bi kon mooy fi ñuy fas mooy góor ak jigéen ñi ñuy fas ak kilifa ñetteel bi mooy baat yi tegtale ne sëy am na kàddu yi lu am solo la ci lislaam lu mat a bàyyi xel la ab sëy kàddoo koy fas moo koy fecc bàyyi xel loolu saa bu wali yu kilifa jigéen ji ne may naa la soxna góor gi ne nangu naa wala ki ko teewal ne nangul naa ko sëy fasu ci lislaam foofu it dañuy wax ne kaf jëmu ci yenn yooyu kenn du kafe may ma sa doom ji mun la may naa la ko sëy bu fasu te ab sëy bu fasoo li ci doy war mooy bu fasu woon nga fecc ko ci saasa it genn wàllu ci war la ndax saa bu mayee nit soxna mu nangu ca saasa jigéen ji moom xaaju ceram bu ko fasee ca saasa dana ko jox genn wàllu cen bu ñu wéetee mu door ko fase war ko jox cen gu mat kon yooyu mat lu met di moytu la di ko jéem a kafe ak yu mel noonu sëy kaf jëmu ci moo ko fase kaf jëmu ci moom jidduhu jidd wa hazluhu jidd loolu la yonent bi sallam waxoon kafam dëgg la ak dëggam dëgg la kon baat bi tegtale ab sëy mooy may naa la ki koy def mooy kilifa jigéen ñi mbaa ki ko teewal ak nongu naa loolu borom kër bee koy def mbaa ki ko teewal ñaari baat yooyu dañuy bëgg ñu sësaloo bu kee ne may naa bu noppee rek sant yàlla julli ci yonent bi mu daal di nongu naa say façon mbooleem yi ñuy def di ko jiital xutba yaak ñaan yëpp yu baax la nag waaye fii ak waxaguñ fasal naa la kenn nongu naa say façon kon jàng fatiha yu ñaan alxuraan ci jàng yëpp lu ñuy barkeeloo la ngir sëy barkeel waaye nañ xam ne lii fas ab sëy mooy ijaab ak qabul fasal naa la mu ne nongu naa moo tax bàyyi xel foofu it léeg-léeg nit ne fasal jekki-jekki nit ñëw fu ñu ne fasal nañ ko soxna baayam daal ne fasal may naa ko soxna ñu woo waaje wax ko mu ne man loolu anduma ci sëy fa suut ndax
bu fekkee yëg na ko ci saas daal di nangu ci saasa moom mu daal di wéy ak teewam fa du ci sart waaye buñ nee may nañ ko soxna wu kenn waxu ko nañ jàpp ne fas sëy amagut ndax sëy ñaari pàcc yi la may la ak nangu kon maye am na waaye waa ji yëgut bay nangu loolu jar na bàyyi xel ci bu ñuy fas ay sëy léeg-léeg dana faral di am kon loolu mooy ñetti ponk yi nga xam ne ëpp sëy mënu ci ñàkk sëy bu amul waliyu sëy amut ñaari ñi ñuy wax muy góor gi jigéen ñi benn sart manqué sëy amut ñaari baat yi ñuy wax may naa la nangu naa bu amut sëy amut mu des ñaari sart yoo xam ne moom bu amut it sëy bi dana wér waaye nag góor gi du sañ a jotee ak soxna si te sart yooyu ñëwul benn bi mooy tudd cen xanaa bu ñuy fas mën nañu wax rek ni cel noonu duñu wax cen waaye nag balañ koo jébbal soxna si danañu wax ne cen gi nangam la du sart nag joxe ko moom waaye nañ ko tudd waaye nañ joxe dale bi ñu ko joxe it nag ndax bor la boo xam ne te bor daa waram dale kon buñ nee dana ko jox cenal nangam nañu wax ne kañ bu fekkee dañu avance ñu joxe li ñu avance ñu ne des wi danañ ko joxe balaa nangam loolu dañ ko war a bind mu leer cen nag ci mazhab Maalik li gën a néew mooy rubu dinaar mooy benn gramme or 1,625 grammes ci or bi ñuy wax nag 24 carats lay doon kon jamono ju ne ak dëkk bu ne lu mën a jar lool rek mooy li gën a néew ngir fas ab sëy saa bu amee rek sëy baax kenn nit ñu bàyyi xel ne du lu ñuy mayee kenn suñu ko maye ndax ak yàlla di ci nekk nit ki mën naa maye alalam mën naa maye waaye nag li tudd can gi dëgg-dëgg muy axalu sadaaxum mëni su ko maye kon faaw góor gi joxe ko wala ñu joxeel ko sëy door mën a wér loolu it ñu bàyyi ko xel sart boobu kon bu ñuy fas sëy mën nañ ko bañ a tuddaale waaye wéet du am te tudduñ can gi buñ ko xasee tudd nag mën naa doon lu mu teewal mën naa doon bor mën naa teewal len li bor waaye nag la ca doon bor nañ wut nañ wax kañ lay doon kañ lañ koy fay beneen charte bi muy ay seere moom it charte la ci sëy bi jokkoo mën a am mën nañoo fas ab sëy te kenn du ko fekk waaye bala ñoo wéet ñoom ñaar ñiñ mayante nañ wut ay seere yu saxal ne bis sàngam ci heure sàngam may nañ diw loolu bu ci amut boobu sëy baax seere nag ay nit danañ koy def nii ci jamono it aw këyit li ñuy tuddee certificat de mariage seere la kon buñ bindee certificat bi saxal ne diw sàngam ñaare sax dañ cey defaale ña ko seere loolu luy dëgëral bu jafe-jafe amoon ci sëy ndax takkoon na ko tëkku ko këyit woowu dañ ci lislaam da ciy sukkandiku kon lu am solo la ci wet googu ndax seere lay doon yooyu moom du sart ci fas sëy bi waaye buñ fasee ba noppi nag bala ñoo jox bàyyi leen ñoom ñaar ñuy wéet nañ wuti seere yooyu kon mën nañoo fas ci saasa wut certificat de mariage mën nañoo fas wuti seere ginnaaw ba ñu wuti certificat de mariage sukkandiku ci seere yooyu waxoon waaye moom ab sëy duñu sëy wéet moom te loolu amul waaye nag mën nañ ko fas te du amagul loolu daal ñaari sart la yoo xam ne sartu sixa la ñuy tudde bu dee ñett yële nag moom ay arkaan lañ mooy sëy du am moom te amul bu ci benn manqué sëy amul loolu daal ci tënk sëy Abdoulaye mën nañ ko wax ci ne waaw macha allah exposé bi macha allah suñ imam rafet na ni nga leerale arkaan yi muy ponk yi muy wali kilifa gi mënta ñàkk ci sëy bi itam sart yiñ sartal ci ku góor gi ak ku jigéen ki itam yooyu itam mënu caa ñàkk waaye itam nangu gi xabul bi may naa la nangu naa loolu itam mënta ñàkk mu amaat yeneen sart yi nga tuddaat léegi muy sart yi tax nag sëy ba mën a wér yee moom sart yi tax ñu mën a fas sëy bi la waaye buñ ko fasee par sart yi tax mu mën a wér muy can geeg seede yi loolu itam lu am solo la loo xam ne leer na waaye imam Serigne Mbacke Abdourahmane ndax question yii kilifa gi nga xamante ni imam wala kilifa gi nga xamante ni mooy fas sëy bi doonut yoo xam ne jamono bu nekk balaa fasub sëy war naa poser question yooyu kay sëñ Abdoulaye loolu laa jàpp ne sax mooy li war a jiitu nit lu muy def da ko war a xam ginnaaw yow dañ laa doyloo ba jàpp ne ci lislaam ngay def li nga def war na laa leer mooy benn muy ñoo xam ne xam nga leen xam ne ñii war nañoo mën a ànd nga bool leen ndax li bari ci ñun suñu biir fii niñ jaxasoo léeg-léeg buñ lee fas loolu fekk na nga xam lépp waaye loo ci xamut war nga ko laaj léeg-léeg nga dégg njuumte am ñu ne diw dafa takk ab sëtam day am koo xam ne moom maamam ñu bokk benn baay ñàkk xam ñu daal koy fas ndekete waru ñoo ànd nit takk jar baatam ak surtout lu jëm ci wàllu nampanoo nii nga xam ne lu doy war la moom nit saa bu xasee nampal gone yaayama moom ñoom jur ñoo yam
yu mel noonu nag imaam jàpp naa ne war na balaa fas sëy bi bu toogee laaj leen. Cheikh Mouhamadou Fadil moom sëñ Abdou Khadir hafizahullah mos na cee def këyit bu am solo nga xam ne yëpp da ko bind ci ay wolof tasaare woon na ko ci barab yu bari nga xam ne dañuy bëgg yow imaam boo ko timee da lay dimbale man ngay laaj par benn rek bu sart yëpp dajee nga laaj ñu tontu la yëpp waaw mën ngaa fas xam ne fasu na waaye boo laajee benn manqué nag daa war taxaw dimbale leen ñu xam ne lii kat am na léeg-léeg pas-pas boo xam ne da nga koy fas te fekk fasul loolu amul njëriñ li ngay fas te fasuwut amul njëriñ te saa yu sart yi manqué dañ lay wax ne la pas-pas la boo xam ne boo ko fasee fasuwut la cee taratub lépp ak mooy yàlla lay doon mën a jur yeneen moo tax jar na di laaj bu baax di gëstu bala ñoo fas sëy comme lu gàtt rek benn imam bu ko amul jot war naa wut benn équipe boo xam ne ñaar ñi bëgg a fasante bu dikkee dañ leen woo waaw yéen ñaar ñii lu ngeen bokk ak ndaw si mas naa sëy waaw kañ la nga gis ñu la moom de mu tasee léegi xam ne mën na fukk fan ak juróom boo ko mayee xam nga ni ci idda la nekk te danse bi ci nekk nit kuñ mayee ci idda su ko borom kër jaxasoo moom dañ leen di tas te dootuñ sëy ba àdduna tukki loolu moo def beneen xotóoru la bu ci nekk nga xam ne moom liñ naan mu abadu tahrim dañ koy araam la bu faaw te loolu lépp lu koy sabab na man moytu te takk ku ne ci idda wala mu ne ci istibra di laablu loolu moo koy waral yooyu yëpp jàpp naa ne imaam war naa mën a am jàkka yëpp sax nag am équipe yoo xam ne lu mel noonu lay lijjanti nga xam ne moom ku dikk rek da nga jaar ci ñoom ñu wër bi ba mu leer na ne ñii kat amuñ benn problème ñi nga xam moom xam nañ leen day gis ko xam ne xam nga ko Sëñ Abdou Khadir mu ñëw di fas da nga xam ne du fi indi du fas fii ñoo xam ne teguwut ci yoon waaye nag ñëpp yemuñ ñëpp xamuñ kon saa bu la leeree ne ñi ngay bëgg a maye amoo ci lu leer daal yow bala ngaa fas gëstu kon daal jàpp naa ne lu am solo la sëñ Abdoulaye macha allah waaye itam amut barab buñ ko war a fase xëy na jàkka dañoo miin sëy ci jàkka ndax mënees na koo fase feneen fu dul jàkka waaw jàkka sopp nañ ko ndax barke xëy na nag li ma tam moytu mooy waxtaanee moom wari su ko def ci jàkka ji pas-pas bi daal moom si ko ci biir jàkk ndax jàkk dafa barkeel ak it mbooloo mu fay teew di seere di ñaan waaye nag sëy fu ne lañ ko mën a fase nag ca biir kër gaak ca saal baak fu ne mën nañ fa fase sëy waaye nag dañoo sopp jàkk ndax néegu bi yàlla ay jaam yàlla fay daje ñu am yaakaar ci ñoom buñ ci ñaane yàlla daf barke waaye waa nag bu dee am ay waxtaan ak ay sànnante kàddu gërëmante yooyu moom la gën mooy ñu génn jàkk ji moom wala ñuy séddale yi nga xam ne bu soobee yooyu lañ koy war a jox yooyu mu génn jàkk ji defe ko ci bitti mooy gën waaye ci seede yooyu itam bëggoon naa ñu taxaw ci tuuti ndax léegi-léegi da ngay dem ci jàkk ñu fay fas ab sëy fekk nga fa doon julli tàkkusaan wala timis ñu daan ne teewlu leen dafa am ñuñ fiy maye yow nga bokk ci seede yi ñëw toog ba jóg dem te xamoo ñi ñuy maye loolu itam ndax wara suta siiwal ñi ñuy maye waaw jàpp naa ne ñaar yëf war naa am mbooloo mi nañ leen xamal ni diw sàngam la ñuy may diw sàngam ñu dégg ko tànn ci biir nag ñu xam ne leen yéenay seere yi farata yi nga xam ne bu problème amoon dañ leen di woo surtout bu fekkee dañ koy bind ci kayit moom ñu bind ci seeni tur seen numéro d'identité nekk ci ñu xam ne ñii moom ñooy seere yi yu cosaan yi teewul nag mbooloo ma fa teew ñëpp ku ci xam bu ëllëgee boo nee man kat bi sàngam teew naa ci jumaa ji ñu doon may diw fala mu fekk fas nañ ko loolu sariya da ciy sukkandiku waaye nag xëy na comme ni mbooloo yi dajee fii doo xam ñëpp mën naa am ñun la diw sàngam la ñu maye te tur rek nga xam kooku boo liggéey mën ngeen dajee sax doo xam ne kii nga doon seere waaye nag na am ci mbooloo ma ñoo xam ne nañ leen nangul ne ñii ñoom ñooy seere yi loolu bu fekkee dañuy bind aw kayit dana ci leer faaw ñu tànn ñaar wala ñett wala ñeenti nit bind seeni tur jël seeni numéro ñu xam ne ñoom ñii ñoo seere sëy bi boo liggéey luñ ci lijjanti dañ leen di woo ñu mën ko lijjanti loolu jàpp naan lu ci am solo la waaye nag nañuy wax ci kaw li doy war daal sëñ Abdoulaye mooy ab fasu sëy dañ ko jàppee dañ koy yellu daal yëpp dañuy déyante rek mu daal di génn mu jeex waaye nañ wax ca kaw diw sàngam lañ may diw yéen ñi fi nekk seere leen ko te ñaan yàlla def ci barke loolu lu ci am solo la macha allah jërëjëf imam Serigne Mbacke Abdourahmane yaakaar naa ñiy seetaan tey jëriñu nañ bu baax a baax ci wàllu sëy ni ko chariatul islamiya rëdde rawatina ci mazhab Malik biñ nekk mbooleem ni nga xam ne noonu la ko rëddee sëriñ bi leeral nañu ko ak yi ci aju yëpp kon xam naa damay jàll rek ci président Serigne Cheikh Niane ci moom laa jëm si Serigne Mbacke tudd na fi aw kayit léegi mbirum kayit ku ko tudd nag da nga tudd état civil te da nga tudd itam wàllu yoon yow yaa fi teewal wàllu yoon mooy président tribunal départemental bu Mbacke Serigne Cheikh gannaaw bi ñu la joxee kàddu gi laaj bi ñu lay njëkk a laaj mooy sëy dafa am
nu ko yoonu Sénégal tërale ci lu ñuy wax code de la famille am lu ñuy wax mariage civil Serigne Mbacke leer na ni ko charia tërale waaye yow nag ni ko yoonu Sénégal tërale ndax ñu bëgg koo méngale ak charia tey soo ñu ko doon leeral loo ñu ci mën a leeral muy mariage civil. waaw jërëjëf laaj bu am solo la li may njëkk a wax rek mooy bi Serigne Mbacke Abdourahmane di addu ci kàddu mi njëkk dama ko déglu attentivement dama ko teewlu bu baax te li ma ci jële rek mooy mën naa ne daanaka à 100% dafa dëppoo ak code de la famille ndax bariwaana léegi-léegi nit ñi di ci wax jàpp ne wuute da cee am waaye tey bi ma ko déggee mu wax dafa mel ni code bi laa tiim donc loolu laa bëgg a leeral mooy sa laaj bi xam nga réew mi ni mu tëddee am na lu ñuy wax constitution mooy sartu ndayu sart yi constitution bi maanaam mooy sart bu mag bi loi bu mag bi nga xam ne nii bépp loi buñ jukkiwaat ginnaaw bi wërta waroog moom dafa war a dëppoog moom constitution boo ca demee également indi na fa famille ndax sa laaj bu njëkk ci moom mooy solos mariage tontu na ko foofu famille constitution dafa ko jox ay àq ak daraja ak doole te famille mënoo ko wax te waxoo sëy kon solos mariage déjà constitution bi prévoir na ko aar na ko sàmm na ko ndax mi ngi ko dugal ci biir famille te famille bu ñu ko waxee rek sëy moo fay am ak njaboot kon mariage amaan na solo foofu ndax constitution gëdd bu mu ko jox waaye bu dee loi spéciale bi nga xam ne nii moom moo tënk wàllu sëy tudd nga ko léegi mooy code de la famille bi loi boobu 1972 la donc ci lañ ko voté adopté ko mu yor wàllu sëy ak daanaka famille njaboot de façon large li ñu ñor tey nag muy mariage te code de la famille boobu prévoir ko ni nga ko waxee léegi ma junj ko ci dëppoo gi mu dëppoo ak l'islam damay tàmbalee fii sëñ Mbàkke tàmbalee mooy wàllu sexe bi code de la famille dafa wax ni mariage mënuñ ko concevoir maanaam mënuñ ko def ci lu dul diggante góor ak jigéen loolu foog mu leer le mariage ne peut pas se concevoir qu'entre un homme et une femme fii ñu waxee tey li ñuy wax droit positif maanaam loi yi ñuy àttewoo ci réew mi mu nekk en vigueur te kenn soppeegu ko muy code de la famille bi ñuy wax bu 1972 kenn du ci gis góor ak góor gu ñuy maye wala jigéen ak jigéen ju ñuy maye loolu dama ci insister donc li mu wax dafa leer ab sëy daal mënut a am ci li dul diggante góor ak jigéen loolu foog mu leer bi ci toppaat yi indi na ci wàllu âge loolu xëy na sëñ Mbàkke mën naa am dina ci am leeral waaye code de la famille moom indi na ci âge bi maanaam wàllu at yi nee na bu dee góor gi dafa war a am fukki at ak juróom-ñett ndax suñu majorité maanaam li ñuy wax majeur maanaam ci wolof mooy ku majeur mooy mat mu kàllaf mooy mu kàllaf mu ngoog donc 18 ans lañ ko fixé léegi góor gi loolu la war a am jigéen gi nag ñu ne 16 ans la war a am fukki at ak juróom benn waaye foofu am na exception nee nañ mën na koo yées maanaam mën naa nekk mineur kon tënkuñ góor gi jigéen ji rek ci 16 ans yi ay principe yi ñu dégagé la góor gi moom mooy am 18 ans jigéen ji am 16 ans waaye mën na koo yées nag bu ko yéesee nag faw kooku ay kilifaam taxaw ci ndax mineur la ba ci wàllu loi mineur moom mënul taxaw ci tribunal mënul jëflante mënul jënd mënul jaay faw ki ko yilif di ko defal di ko waxal buñ jógee ci wàllu âge bi sëñ Abdou Mbacke tuddoon na ko léegi jigéen joo xam dafa jógee ci ab sëy tas kooku également 300 jours maanaam ñetti weer fag mu jàpp ñetti weer yi ba mu leer ba jeex mu door a wax waxu sëy ndax dañuy bañ li ñëpp xam doom am ci diggante bi duñ xam ku njëkk ki la wala ku mujj ki la foofu également it yaakaar naa dañ ci dëppoo diine am na lu ñuy wax consentement maanaam ñaar ñi ñuy maye dañuy bëgg duñ leen forcer
maanaam ñu joxe seen consentement seen accord même bu dee mineur manes na koo laaj wala ay kilifaam joxe ko waaye daal lu ci mën a am moo xam ñoom ñaar ñii mayee joxe wala seeni kilifa joxe seen consentement maanaam d'accord nañ ni bëggante nañ dañoo bëgg a sëy loolu également yoon dafay bañ ko forcer nit ki ndax conséquences yi muy jur après moo tax loolu kon buñ ko tënkee mooy li ma wax léegi góor ak jigéen la loi nangu ñu sëy loi nanguwul ñaari góor takkante wala ñaari jigéen takkante góor ak jigéen ñoo mën a sëy ci réew mi ci loi yi fi mu toll tembe ba ca topp it ci wàllu âge bi wax naa ko 18 ans pour góor jigéen 16 ans waaye mën na koo yées ci ndigali kilifaam nañu d'accord ñoom ñaar sëy muy consentement seeni kilifa it mën nañoo joxe consentement am na lu ñuy wax prohibition maanaam lu ñu tere sëñ bi wax na ko léegi mooy yenn jegeante ci ak mbokk lim na ko duma ci dellusiwaat dañ koy aaye loolu it code de la famille da ko prévoir bu ñu ñëwee ci sëy bi en tant que tel wax naa ko léegi kon d'accord gi moom mënu cee ñàkk can gi condition de validité la maanaam lu mënta ñàkk ci sëy bi la bu ci amut du jag bu baax ba ca topp également seede yi mu wax léegi foofu également it daf ci mënta ñàkk bu amut du baax am na lu ñuy wax publicité wax na ko léegi mooy siiwal gi loolu it ñun dañ ko loi daf ko jox doole faaw ñu siiwal que ni diw ak diw borom kër lañ ak soxna ngir keneen ku mën a waroon bëggoon a bëgg wala bëgg a def leneen bu dee ku jiwa mu dem toog te wuti leneen loolu it ci condition yi la bokk bu dee nag formalité yi ñuy wax forme maanaam ci wàllu këyit wi lii su amee sëñ bi wax na ko léegi mën naa amee ci kër mën naa amee ci jàkka mën naa amee ci barab bu nekk léegi nag su xasee am nit ki mën na ne aw këyit laa bëgg léegi këyit woowu nag yoon dafa wax ni buñ takkee sëy bi may nañ nit ki juróom benn weer maanaam bis biñ ko takkee am na juróom benn weer pour dem ca état civil ba maanaam ca commune boo gis wala mairie boo gis am na service état civil état civil pour tënk ko rapidement rek mooy lépp loo xamante ne nii dana tax ñu mën a ràññale doomu aadama bi ci biir askan yu mbokk tur sant turu ndey turu baay sëy bi mu takkante ak bu faatoo lépp daal information boo xam ne nii dana tax bu ñu ne diw rek ñu xam ne duñ ko jaawale ak diw léegi nag ci biir état civil boobu nag dafa am ñetti pàcc ndax doomu aadama bu amee li ko gënal gannaaw bu yàlla dogalee mu juddu lu ñuy wax naissance bu ko dara jotul te yàlla tudd ko te man ko dana takk jabar muy mariage li ci des moom ñëpp xam nañ suñu borom bind na ko te du dañ mukk faatu muy décès kon ñetti pàcc yooyu ñoo yor état civil naissance mariage décès tey nag mariage bi la ñuy waxtaane kon léegi ci biir juróom benn weer yooyu ñu takk sëy bi mën naa dem ci mairie bi mu bokk bu demee ci mairie bi mu bokk nag moom ku góor ki day dem yóbbaale carte d'identité wala pièce boo xam danañ ko mën a identifier moo xam passeport la waaye carte d'identité daal lañ gën a taamu waaye passeport nag am na information yi am ci carte d'identité lépp lu koy mën a identifier daal na ko yóbbu rawatina carte d'identité nationale bi soxna si également ànd ak moom yor pièce am carte d'identité moom it wax nañ ko léegi témoins yi ñu tuddoon ci jàkka ji wala ci jumaa ji wala ci kër ga bu dee ci wàllu loi góor gi day indi ñaari seede jigéen ji indi ñaari seede donc foofu moom lim nañ seede yi ni ñu toll xaw ma ci wàllu diine waaye bu dee ci wàllu loi bi code de la famille góor gi dina ànd ak ñaari témoin jigéen ñi ànd ak ñaari témoin ku ci nekk di yor sa quarante bu ñëwee it imaam wax na ko léegi ni nga xam ne nii ni la ilimaan bi war a gëstoo ki nekk ci état civil buy officier bi moom it yoon may na ko mu poser ay question laaj seede yi ndax ñoo ko fekke woon fan lañ ko takki nu mu demee ndax nit ki booy bind dara wala nga di ko def war na la leer kon enquête boobu imam bi di def it officier état civil bi war na ko def ndax bu xasee takk sëy bi wala bu xasee dëggal sëy ba ñu takkoon ca jàkka ja ngir def ko ci këyit wala bañ def ci kër ga ngir def ko ci këyit moom mooy signé mooy def cachet ëllëg kon lu ci am bu dee ab fóola woon wala dara moom la ñuy njëkk a woo
ne ko yow kat yaa defoon sa tampon fii yaa defoon lii yaa signé woon kon loolu également bokk na ci loolu léegi nag bu juróom benni weer yi weesoo nit ki maanaam xëy na am xat wala jafe-jafe jamono wala gàllankoor ba juróom benn weer yi weesu kooku dama ciy profité waxaale ko ci émission bi benn officier état civil benn nag amatul compétence amatul maqaama ñooñu ñëw directement rek mu defal leen ko ndax délai déclaration normale bi dafa weesu juróom benn weer lañ may nit ki bu takkee ab sëy ci jàkka wala ci këram ci biir juróom benn weer yi mu waaxu dem ca mairie bi wuti ci këyit bu rombee juróom benn weer yi officier bi sëñ bi wax na ko léegi nit ki mën na bañ a xam bu ñëwee ci yow na la dama bëggoon kat nga bind ko ci këyit damay déclarer sama sëy nga ne ko demal ci président tribunal bi bu boobaa jugement la mën a doon maanaam léegi officier bi du ko mën a jël directement dañuy ñëw tribunal bu ñëwee tribunal def fa demande attekat bi ci boppam président tribunal wala juge bi nga xam ne nii moo fa nekk topp ci moom comme ci mën a doon rek muy magistrat ba fay atte moom mooy dem audience atte ne sëy boobu nga xam ne nii waroon nañ ko déclarer ci këyit ci juróom benn weer yi te weesu na tey joxe naa ndigal moom jugement bi muy def ndigal lay doon jugement d'autorisation d'inscription la maanaam juge bi lay daan jox naa ndigal officier sàngam mu am léegi darajay bind wala mu déclarer ci këyit sëy bi ñu fàtte woon def ci juróom benn weer yi kon attekat bi mën nañ ne takkul sëy mën nañ ko waxee noonu parce que day joxe ndigal dana def lu ñuy wax mariage bi ci këyit waaye ndigal la léegi nag jëkkër ji wala jabar ji ñoom ñaar ku ci nekk yoon may na la nga ñëw jël si këyit wa ci attekat bi dem ca mairie ba ne ko léegi nag jot nga ndigal léegi nag sañ nga maa defar attestation bi wala certificat de mariage bi ndigal laa ngi nii léegi nag officier bi jugement boobu nga xam ne nii moom la président tribunal wala juge bi joxe information yëpp da cay am ndax borom jëkkër ji ak jabar ji bu ñuy déposé seen demande bi dañuy indaale seen carte d'identité yi ak seede yi fekke woon ñu xam kañ lañ ko takkoon ban jàkka la woon can li nu mu tolloon ñoom nuñ tudd nuñ sant seen date de naissance lépp da cay am kon këyitu attekat bi buy ñëw ci mairie bi ci officier bi lépp da ciy nekk officier d'état civil la kon la may def mooy day jël jugement président bi rek wala juge ba daal di jël registre am daal di recopier amul lum ciy yokk amul lum ciy wàññi ndax lépp nekk na ca kon loolu laa doon xaw a yokkaat ci bu ñu jugee ci mariage bi léegi nag bi ma njëkk a wax nii mooy li ñuy wax mariage constaté maanaam loo xam dañ ko takk ba noppi ci jàkka wala ci kër imam def ko ñu indi ko ci mairie wala tribunal pour am kayit bi léegi nag suñu luwaay réew maye na lu ñuy wax célébration de mariage maye na officier état civil ci boppam moom takk sëy officier état civil yoon may na ko mu célébrer maanaam mu takk sëy comme ni ko imam di takke ndax sëñ Mbàkke wax na ko léegi xëy na aay yi ñuy jàng yooyu yëpp barkeeloo ko ngir barke la waaye li nga xam ne mooy takkub sëy maanaam koo xam ne nii am nga xam-xam bi am lañ ca laaj lépp mën na ko def bu amee condition ya mooy can gi seede yi ñaar ñi war a def consentement wala seeni kilifa joxante ko ñi ko war a seede ko moo tax loi bi également jox maqaama officier état civil mu takk sëy bu fekkee nit ñi bëgg nañ ko waaye bu ñu seetloo suñu réew nag li ci ëpp moom da ngay takk ci jàkka ba noppi yóbbu ca mairie ba ñu defal la waaye comme neex mën nga directement ci mairie ànd ak ñi nga war a àndal fekk fa officier bi mu takkal la sëy comme niñ ko mën a defee ci kër wala ci beneen barab kon daal ci gàttal pour l'instant loolu laa amoon ci lu may leeral di xaar yeneen question ak yeneen ok macha allah président exposé bi am na solo waaye seetlu bi ci ñëpp seetlu rek mooy ni nga ko waxee mooy dafa mel ne sorewul lool ak bi Serigne Mbacké Abdourahmane def ci wàllu sharia yu ci baree bari dañ cee dëppoo xam naa nga joxal ma sëñ Mbacké rek ndax am na loo junju ci biir ma bëgg moom itam mu àddu ci muy ci wàllu âge bi muy wàllu at yi ci chariatul islamiya imam sëñ Mbacké yan at la góor ki war a am
ñu doog koo mën a takkal soxna fasal kob sëy waaye ku jigéen kat yan at ci lañ ko war a mën a dugal ci néegub sëy. waaw xam nga bu dee ci lislaam moom tënkut ab sëy ci at. ci man la koy tënk ak ñàkk a loru. koo xam daal buñ ko mayee fi ni mu loru. wari su ko mayee. loolu nag xëy na mën naa mooy cëslaay ñu wut ay âge. waaye bu dee ci lislaam moom waxut ne bala ñoo may nit ki na àgg ci âge sàngam. bu dee góor wala jigéen. waaye daal na doon koo xam ne. bu dee li mu waxoon ci xaalis bi ne ku ci man baa mooy kon ki nga xam ne nii jekk na ngir yor soxna. ak jigéen ji nga xam ne jekk na ngir sëy. ñooñu lislaam du leen tënk ci at. xëy na tënk gi nag léeg-léeg du wàññi dara it nag ndax boo ko seetloo maslaha la ndax ñëpp dañuy xam ne léeg-léeg gis koo xam ne boo ko mayee yenn may teel yi. la taxoon ñu di ko maye du ko man gis góor goo xam ne bu teel a takk soxna it mu tëggul borom kër. foofu nag xëy na li ñu wute mooy ne bu dee ci sare moom duñu wax ne daf ko araam na yoon nag sañ na ko tere ngir maslaha. yu mel noonu léegi yoon sañ naa tere. ni di ko aggut sàngam mu takk soxna ngir maslaha. boobaa dañu ci war a topp ndax gis nañ ne jublu wut a xatal jublu wu ñu lor nit ñi. waaye dañuy bëgg kii denc àgg ci âge boo xam ne xëy na dana mën a téye soxna si yor ko dem koor yori jigéen jiit liñ ko dee bu diggee dana ko man waaye bu ci lislaam nag buñ maye woon ñoo xam ne agguñ ci âge yooyu it lislaam day jàpp ne sëy bu normal. xëy na foofu mën naa am wuute ci am waaye day jàpp ne sëy bu normal la moom. jërëjëf kon loolu leer na président ma dellu siwaat ci yow tudd nga léegi bi nga exposé ba pare ci wàllu état civil maanaam officier d'état civil fi kàttanam yam ci wàllu mariage mooy sañ naa célébrer mariage sañ naa itam ñaar ñu takkante ba noppi ci jàkka wala ci kër àndandoo ñëw ngir bëgg këyit wuy firndeel ne diw mii ak diw ay way dencante lañ waaye nag dafa am délai bu ñuy wax 6 mois juróom benn weer bu ko xasee weesu jugement lay dem jugement boobu nag ci lañ bëgg a waxtaan ndax dafa mel ne am na ay jéego yuñ doxoon diggante daaw jéeg baren ci wàllu yombal loolu ngir ñu bañ a àgg ci jugement bi ndax loolu tam nag bari na ay jafe-jafe yu mu indi ci dëkk bi xam naa di nga ci ñëw ba tax ñu doxoon ànd ko ak yow ci wut li ñuy wax attestation de mariage muy këyit woo xam ne léegi dañuy bëgg jàkka ji muy jumaay Tuuba sëy yiñ fiy fase mu am këyit wu koy firndeel woo xam ne information yi nga laaj yëpp dana ca nekk imam bi takk sëy bi dana ca ne dana ko signé dana wax turam ki ñu may soxna dana ca nekk ak ay filiation soxna si ñuy may itam dana ca nekk ak filiation waaye seede yi itam danañ ca nekk ci biir këyit woowu nga xam ne këyit woowu dana mën a wuutu lu bari loo xam ne mënoon naa am ginnaaw bu ñu fasee sëy bi kon loolu ci lañ bëgg a ñëw leeral ko leeral attestation de mariage boobu jéego yi nga xam ne moom lañ ci dox ak gan yombal nga bëgg a seetlu jafe-jafe yoo seetlu ba tax nga bëgg a yombal attestation bi ngir nit ñi mën cee joti. waaw jërëjëf comme ni nga ko waxee rek liggéey boobu daanaka ñaari at yi yëpp daan nañ ko def ak daayira Muxaddamatul Xidma ak imam yi ci nekk yëpp muy liggéey bu rafet ndax boo xoolee réew mi daanaka léegi région yëpp wala département yëpp lu ci ëpp dem nañ ba léegi jàkka joo dugg wala jumaa joo dugg rek buñ fa takkee sëy imam ba fa nekk def fa benn attestation de mariage religieux maanaam boo xam ne nii ci charia lay tënku te comme niñ ko waxee léegi daanaka wuute bi néew na wala bëriwut léegi nag li nga xam ne ni danaa ko ci leeral tey ndax dañ ma ci interpellé lu baree bari dafa am ñu ne léeg-léeg ñu dem maire yóbbu kayit wi ñu laaj leen seede yi pour ñu ñëwaat ak borom kër bi ak soxna si loolu nag biñ ma ko waxee tey occasion la également ma leeral ko réew mi dafa tënku ci loi wax naa ko léegi loi 1972 la ci biir loi boobu nag ba tey amagul benn pàcc
bu ñu jagleel imam bi maanaam kayitu imam kayitu mosquée loolu foog ma leeral ko mu leer maa ngi fàttaliku war na mat ñaari at ci ginnaaw amoon na benn séminaire boo xam ne ni ministère de la justice mi ngi ko doon def ci gox-goxaan yi man bi nekkoon Kaolack ca la participer am na ñu nekkoon Dakar Saint-Louis bëggoon a soppi lu toll ci 86 articles daanaka juróom-ñett fukk ak juróom benn wala lu ko ëpp ci code de la famille bi yooyu coppite nag bokkoon na ci comme réew mi dem na ba jàkka yeeg jumaa yi yëpp presque li ci ëpp dañuy def ay attestation de mosquée ñu bëgg nag xool ban gëdd lañ war a jox attestation bi imam biy def pour mën ko dugal ci acte juridique yi maanaam këyit yi nga xam ne nii day am yenn daraja yi ak yenn maqaama yi ba boo ko wanee ñu xam ne këyit yi kat daraja ji la am wala maqaam mi la am war nañ koo teg place bi war nañ ko teg place bale loola liggéey la boo xam ne nii ñaari at yi weesu ñu ngi ci nekkoon waaye tënkoogut kon bu xasee tënku rek loolu dana dem ba leer nga xam ne kenn dootu ci nekk di laam-laamee bu boobaa danañ xam ndax ba ci lislaam dafa fonk firnde preuve firnde loi bi it noonu la mel firnde yi nag bi ci jiitu mooy écrit lu ñu bind lu ñu xaatim léegi nag ci biir xaatim googu comme imam day bind day xaatim te ñëpp xam nañ position ci société bi ak tolluwaayam ak yaakaar gi nit ñi am ci moom ak kóolute gi moo tax nañ ñu dem ba ñu yor wàllu loi commencé xalaat ne faw ñu jox kayitu imam bi daraja boo xam ne nii danañ xam yan conséquences juridiques maanaam buñ ko tegee ci service wala ci institution wu addina bi wala place fu ñu ko mën a wane rek ñu ne gëdd sàngam la am loolu nag moo exégut waaye ñu ngi ci liggéey bi kon bu yàlla dogalee liggéey boobu sotti ba ñu yeesalaat code bi ndax code bi 72 la daanaka xaw na fee mag ñu baree bari loolu tey jot na liggéey boobu ñëw ba yeesaat te bu yeesee nag bu boobaa danañ xam valeur juridique bi nga xam ne nii danañ ko jox kayitu imam bi waaye fii ñuy waxee fii loi bi toll tey tembe ak waxtu yu ñu toll tembe ci biir code de la famille bi boo ko xoolee attestation de mosquée bi maanaam doo ko ca gis te it comme gisoo ko ci munoo kon wax ban daraja lañ koy jox léegi nag ñun ci suñu wàllu xam-xamu droit bi nu jàng daraja bi nga xam ne ni tey buñ ko doon dugal ci firnde yi maanaam firnde yi nga xam ne ni moom la yoon di laaj lu mel ni bind écrit seede témoin classification boobu maanaam ñun dañ koy dugal ci li ñuy wax commencement de preuve maanaam ab tàmbali maanaam firnde la waaye foog ñu mottali ko loolu la ñuy woowee commencement de preuve lii kat firnde la waaye danañ ko mottali moo tax kon révision boobu may wax ci code de la famille bi am solo ndax suñ demee ba jox ko daraja ak gëdd dootuñu laam-laamee ban façon firnde la ndax jar na mottali wala jarul mottali léegi nag comme loi bi nag waxagu ci dara te révision boobu egsegut matagut fii ñu toll tembe kon commencement de preuve lañ ko mën a wax maanaam firnde boo xam ne nii day laaj mottali moo waral kon ba tey suñu yóbboo attestation de mosquée yi maire yi officier bi laajaat seede yi foog kon nit ñi comprendre population bi comprendre ne loi bi moom moo imparfait maanaam moo matagut te ñàkk a mat googu ñi ngi koy jéem a réviser di ko yeesal bëgg a mottali liñ xalaat ne moo ci manqué ndax sëñ bi wax na ko léegi loi boo gis ci société am lay àndal ni ñuy évoluer nu société bi doxee rek loi bi dana jéem a màgg ba toll ak seen esprit ak seen comportement kon kilifa yi réew mi bi ñu xoolee ne jàkka yi ak mosquée yi ñi ngi ñoom ñëpp ñi ngi góorgóorlu dem ba xam ne kayitu imaam yi mënatul ñàkk te ñëpp a ngi koy def ñu ne kon nag nañu fexe ba yeesal code bi dugal ci kayitu imaam yi jox ko gëdd bu ñëpp xam ba fuñ ko teg ñu xam ban place lañ ko war a jox loolu nag comme exégul te li ñu mën a attewoo pour l'instant nii tembe mooy li fi nekk mooy bu ñu indee kayitu imaam bi faawkat ñu indi ñaari seede yi léegi nag door a matale donc loolu mooy commencement de preuve mooy firnde goo xam ne nii danay wut lu ko mottali. nga xam ne daal ñaari seede yi mënuñoo ñàkk ñëw. waaw ku yóbbu attestation bi faaw nga yóbbaale ñaari seede. attestation bi waaw fii daal ci droit positif fii loi yi toll. te yeesal bee exégut
faaw ku ci yóbbu attestation de mosquée ca mairie ba faaw da nga yóbbaale ñaari seede alhamdulilah nag imaam wax na ko léegi xam nga ci biir attestation bi prévoir nañ ci témoins yi xam seeni tur ñooña kon danañ yomba identifier yomba àndal ñu dem léegi nag li ñu war a xëy na soññee rek mooy révision bi gaaw ñu doxal ko eggale ko ba gëdd bi nga xamante ne nii bëgg nañ ko jox kayitu imaam yi mu egg ba xëy na seede yooyu dootu ko jar ndax toutes les informations day nekk ci kayit bi wax nañ ko léegi bu dee ñun kayit bi ñu def ci jumaay Tuubaa ji tey wax dëgg yàlla turu imaam beeg jàkka ji ko def cachet bi témoins yi même waajur yi nga xam ne ñoo teewal ñoo ñaan ñoo maye seede yi can gi lépp da cee nekk numéro 40 yi lépp nekk ci signature yi nekk ci cachet bi nekk ci kon amatul benn information bu manqué kon kayit woowu war naa mën a wóotu ay seede rawatina seede yi ci boppam ñoom ñu ngi ci biir waaye nag comme li ñu wax rek loi bi ci lañ tënku pour l'instant ab république la mi ngi dox am ay loi bi ay nit ñoo ko defoon nit ñooñu ko defoon dem nañ ba xam ne weras ne ko soppi ndax mbirum nit moom day soppar ñu ko jamono koy soppi gis nañ it ba léegi imaam yëpp ñu ngi def ay attestation autorité yi ñu ngi ci xalaat te man li ma wax léegi bokk naa ci séminaire boo xam ne ni ñu ngi doon gëstu te it man bu ma fi jógee dinaa bind samay kilifa xamal leen nit loolu it ñu ngi koy xaar rawatina Touba ak feneen ak feneen loolu it incha allahu rabbi te buñ amaatee occasion it amaat ndaje ak ñoom danaa ko gën a yeesal ci ñoom xamal leen daal Touba moom mi ngi xaar lu mel noonu ndax depuis lors 2 ans jaar na fi ñaari at yoo xam ne nii xëy na Covid bi fi jaaroon moo waroon ndaje yu bari ñu di ko daw xëy na moo tax lu bari ralentiru donc loolu laa mënoon wax ci attestation imam yi. waaw ok président laaj bi ma bëgg a dugal foofu. mooy léegi xam nañ ne sëy bi moom mën naa fasu fii ci charia ci jàkka ji. moom ñu ne sëy bi fasu na. waaye nag bu dee ci code de la famille. sëy bi ndax bu amut certificat de mariage mën nañoo jàpp ne ëpp sëy bu fasu la ak ñàkk googu mu koy ñàkk am yan conséquences la mën a jural ki nga xam ne mooy way ñooy way dencante yi. waaw loolu it yàgg nañ ko laaj te it dañ ci sawar a tontu code de la famille dafa wax ne le mariage qui n'a pas été constaté est valable loolu ay waxam la mooy même suñ ko deful ci këyit ca civil ba ca mairie ba mariage bu fasu la bu valable la loolu mooy principe bi léegi nag état wala loi day bëgg a ñaax nit ki pour muy xaatim wax naa ko léegi l'islam ci boppam dafa bëgg firnde rawatina luñ bind ba ci bor rek l'islam day bëgg ñu bind ko kon bind boobu loi nag ak état day bëgg a soññ nit ñi pour ñu bañ a yem ci ay wax dem xaatim ko ngir ëllëg dañ koy soxla moo tax mu tekke ni léegi nag su fekkee yow da nga takk sab sëy te amoo ci benn firnde bindoo ko fenn boo amee jafe-jafe wala wala ci institution yi lu mel ni ministère des finances wala ci tribunal wala fu mu mën a doon ku mel ni fonctionnaire tey ji fonctionnaire boo xam ne nii da nga am soxna yàlla dogal ñu war a dagg ay impôt léegi yow bu fekkee war nga ne damaa am soxna rawatina yi nga yor en charge say njaboot loolu boo ko dugalee certificat de mariage boobu yoon wane ne yow am nga soxna koo xam yaa ko yor dana am lu mu wàññi sa impôt lu mu ca comp wàññil la pour mu woyof ndax njaboot gi nga yor ndax njaboot dafa diis moo tax nag loi daal ne bu fekkee def nga ab sëy boo xam ne nii moo xam ci jàkka wala kër fu mu mën a doon valable na d'accord nañ ko nangu nañ ko waaye nag boo ko bindul ci kayit mënoo koo jooytu ci kanamu institution yi ndax boo ñëwee tey ne di woy sama soxna te amoo kayit duñ la mën a gëm ndax nag administration formalité ci lay dox ci kayit lay dox moo tax nag yoon bëgg a soññ nit ñi bëgg a xiir nit ñi ci ñu koy xaatim ci kayit ngir di ko présenter ndax il faut une preuve matérielle c'est-à-dire foog nga am firnde ju ñuy làmb ndax tey jii ñëpp xam nañ ne fi jamono toll am na ñu ñuy wax ay escroc yoo xam ne ni ay njublankat dañuy xëy ñëw ni ànd ak soxna ni kii kat sama soxna la damaa bëggoon ñu jël ko en compte pour sama nangam wàññeeku fekk du soxnaam moo tax état di soññ ci bind donc pour tënk li nga wax ñaar yooyu lañ ci mën a jàpp mooy buñ ko deful ci këyit valable na waaye nag boo soxlaa ci wàllu état pour sa mariage jariñ la fa dara faaw nga def ko ci këyit ndax état këyit la xam administration këyit la xam
waaw conséquences yooyu moom bari na ci lu muy dal ci nit ñi ñoo xamante ni duñ ci am soxla waaye dañ dem ba jamono dab leen ñu war cee am soxla nag bu boobaa nag mu indi jafe-jafe surtout nag ci wàllu miraas yeeg yooyu xam naa dinañ ci dellusiwaat incha allahu taala. am benn laaj nag bu ma bëggoon laaj nag mooy maanaam ci bi ñu baree bari ci ñun suñu kii yi suñu xeet yi dañuy ragal li ñuy wax certificat de mariage boo ko tuddee rek ñu ne waaw certificat de mariage loolu wóorut ndax lii nangam léegi nag foofu certificat de mariage ci biir dafa am lu ñuy wax option maanaam li nit ki tànn polygamie mooy damay am ñeenti soxna ni ko charia santaane am koo xam ne day tànn monogamie maanaam day tànn ne man kat benn bii ci laay yem ndax loolu ak certificat de mariage bi ban rapport lañ am. waaw loolu question bu nit ñi di laaj la te comme ni nga ko waxee jataay xam-xam la ak leeral tey kon danañ ci indi ay leeral suñu kem kattan incha allahu rabbi léegi certificat de mariage boobu option bi ci biir la nekk maanaam ci biir la nekk tey jii booy dem di déclarer sa mariage tey jii ñu takk sëy ci jàkka ji wala ci jumaay Tuubaa ji tey nga yor sa kayitu attestation de mosquée bi la imam bi jox ànd ak say seede dem ba egg faw danañ la laaj ndax bu fekkee imam wax na ko léegi ci Maalik la kooku yaakaar naa ñeent la bi ngay def ci jàkka ji kenn tuddul woon dara kenn laajul woon dara boo ñëwee officier bi dana laaj ne la yow ñaata soxna nga bëgg am na benn réunion bu ñu ma ko laajoon fii ma tontu leen ne leen leeral li nga xam ne ni moom laa jàng te it booy wax di ñu lay wooyee boroom xam-xam te yàlla rek a xam da ngay wax it la nga xam ci maandu looy réew mi daal maye na nga jóge ci ñeent di wàññi ba dese benn waaye jóge ci benn moom di yéeg looy réew mi mayewu ko loolu foog mu leer kon koo xamante ne nii signé nga monogamie benn soxna benn boobu ngay yor te bis bu fekkee sax tàggoo nga ak benn boobu it booy takkaat benn ngay amaat. nga xam ne benn bi rek ci ngay xës di wéy. maanaam boo xasee def monogamie. ma répété ko. boo xasee def monogamie ba signé ko kooku ngay yor comme sëy nag bakkan la suñ borom moo xam fa muy yem bis boo xamante ni fase am na wala tàggoo am na nga war a amaat soxna li ñuy wax option irrévocable mënatoo ko dindi même boo amaatee soxna benn ngay yemaat bu dee ñaar nga yemoon it man ngaa wàññiwaat dese benn waaye mënoo yéeg jëm ñett bu dee ñett nga signé woon it man ngaa wàññi ba dese benn mais mënoo yéeg jëm ñeent bu dee ñeent nag moom nga dem man ngaa wàññi ndax ñeent fa lay fi yem léegi nag option yooyu ma wax nag bu mu ci mën a doon benn ñaar ñett ba ñeent ci këyit duñ koy bind moo tudd certificat de mariage kon du ñaari mbir yu waroo wala yu bokkut option bi ngay déclarer mariage bi nga façon ci jàkka ji officier moo lay laaj nag yow comme yaa ngi takk soxna tey bis ni ki tey yow ñaata nga war a yor te it sëñ bi wax na ko léegi laaj bu am solo la officier yi war a laaj man naa ñëw ànd ak soxna fekk yor naa benn wala ñaar ci kër ga man kon déjà mënatuma def monogamie si yor naa kenn wala ñaar kon normalement polygamie laa war a def moo xam nag dama koy def polygamie limité 2 wala 3 moo xam la ma bàyyi ci kër ga wala total kon officier bi it war naa xereñ ba ki ànd ak soxna si ñëw rek ba mu jàpp ne kii rek la ma sa yor war na koo laaj ndax am na ñoo yor ñoo jot a yor ñaata lañu su ne am na ko mu bàyyi dolli ci kii moom mënatul nekk monogamie parce que boo ko defalee suba yàlla tere kooka faatu ñu ñëw war ko miraas bu kii indee certificat de mariage am ñu bindoon monogamie fekk xëy na ku njëkk moom xamuloon mariage wala mus ko am mus ko toppatoo bu boobaa dañuy jàpp ne kii kenn rek la ma sa am kon officier yi it war nañ góorgóorlu comme ni ko imaam yi defee di gëstu di laaj yu am solo yu xóot ba xam carrément ku ci nekk ci lan lay xëy ci lan lay gont lu mu bàyyi këram ban situation la am bi muy ñëw fii ci man moo tax loolu également lu matalaaj la macha allah jërëjëf président dafa mel ne daal tey ab imam président lañ am waaye ab imam bu mataki léegi ci wàllu miraas mi nag yan conséquence la war a am ci wàllu miraas mi yooyu tam
ci ñàkk certificat de mariage bi ndax am na conséquence ci wàllu miraas. waaw loolu moom dama ji sawar tontu ndax talaata bu jot. ci Mbàkke fii mardi. mooy suñu audience état civil. loolaal këyitu judd ak nit ki rek. dañ koy atte talaata bu jot fii. bu dee wàllu succession miraas yi moom àllarba lay doon. may nuyu au passage sama xaadi bi sëñ Mourtala Bousso. mu ñu koy wax Mourtala Bousso Mauritanie. xaadi la fa di ñu jàppale ci liggéey bi di fonctionnaire boo xam état moo ko fa indi. ma koy ziar bu baax. dama koy wax chaque jour audience. bu ñu ñëwee ma ne leen ni ngeen war a déclarer naissance ku juddu noonu nga ngeen war a ñemee déclarer sëy. ñemee déclarer faatu. ndax ñett yooyu bu ci nekk am nañ njariñ lu mu am. te bala nga koo xam da nga ko soxla. léeg-léeg ma tooñ góor ñi ma ne leen ku nanguwul ñu takkal la sëy fii ci këyit maanaam boo takkee sëy ba pare nga wuti këyit. boo faatoo it des na ko def sa ginnaaw te doo ci mën dara. ndax di nga fi bàyyi ay soxna. ñu am ci miraas mi 1/8 sumun. bu boobaa nga bàyyi compte bancaire xaalis bu bari ci banque bi wala ay kër yoo xam say njaboot dañ koy donn ñu war ko muter ba pare war koo jaay wala war ko dëkkee sax nag am lu ñuy wax sécurité juridique parce que kër boo ko amee it war nga am këyit yu leer yu tax ne maa ko moom ba ëllëg kenn du ko mën a foqati wala ku bëgg a foqati nga dem ci yoon teg saw këyit. léegi nag ma ne kon njaboot googu ngay bàyyi ci seen ginnaaw ci sa ginnaaw boo fi jógee war nga leen xalaat ndax bu fekkee amoo mariage bi déjà bu ñu ñëwee dem banque sunu borom kër faatu na dañu bëggoon jël xaalis bi banque yi moom li ñuy njëkk a laaj mooy jugement d'hérédité. demal tribunal ñu defal la atte boo xam dañ cee xaatim ki faatu ñaata soxna la bàyyi ak ñaata doom ba noppi loolu moom suñ ko amut juge bi signé ko xaalis bi fi lay nekk kenn du ko génne te booba banque bi moo ci liggéey di ci jariñu njaboot gi toog. léegi nag jugement d'hérédité boobu nag banque di laaj wala kër gi sax boo ko waree muté ëllëg wala nga bëgg koo jaay ki nga koy jaay ndax boo seetloo ñi fiy jënd këru dono lu ci ëpp dañ naan la nañ dem tribunal nga wuti héritier bi ndax man nag foog ñu ma xam kan moo may jaay ci yéen boobu ëllëgee ma xam ne alali miraas la woon këyit waa ngi nii kii moo ko doon noon moo ma ko jaay muy ci banque bi muy ci mutation après décès bi dañuy soxla hérédité bi hérédité boobu nag li tax mariage bi am ci solo veuve yi maanaam soxna yi nga xam ne nii seen borom kër moo faatu ñooñu cër biñ ci war a am faaw ñu jox leen ko lislaam leen ko njëkk a jox léegi nag cër boobu pour ñu jox leen ko wax naa ko léegi administration këyit la xam écrit la xam état këyit la xam tribunal këyit la xam suñu ñëwee soxna si kat diw moo ko yoroon mi faatu man awma ci firnde foog ma am këyit wuy leer wuy wane ne diw kat moo ko yoroon loolu la ñuy wax mariage donc kooku nag soxna soosu li fekk indiwul mariage am man attekat bi président tribunal wala juge bi sañu ma ko bind ci jugement d'hérédité bi ndax su ma ko ci bindee ci sama dossier aw ma ci firnde bu ma wane ne soxna la woon lu dul ay waxi kese lañ may wax wala ay nit ñoo xam ne nii man nañ maa doy man nañ maa bañ a doy te nag attekat bi santuñ ko loolu liñ ko sant mooy sa dossier pièce bu ci war a nekk na ci nekk ndax li ñuy wax institution yi day continuer nit ki mën naa affectation wala mu faatu dossier yooyu des tribunal ndax coow mën naa am na lu ñuy wax tierce opposition tey jii man chaque jour ma yor ko ay nit faatu ay nit ñëw ne diw ak diw la bàyyi ma dem ab diir am ku ñëwaat nit man dañ maa fàtte woon doomam la wala dañ maa fàtte woon soxnaam la loolu la ñuy wax tierce opposition bu boobaa dañ koy laaj moom it bu dee soxna mariage am ba wala bu dee doom këyitu juddoom ñu gis ci bàyyi ji nekk ci ne fàng donc kon ci wàllu miraas ni nga ko laajee léegi mariage bi mënu ci nekk ndax jigéen ji nga xam ne ni charia moo ko njëkk a jox akam loi war ko jox loi mënu ko jox ci wàllu miraas te amul mariage bi donc loolu muy benn pàcc bu am solo ci mariage yi donc moo tax ñuy wax nit ñi ne leen saa su ne nañu dem déclarer wax naa ko waxaat naa ko bari na ñu ko ragal wax nga ko léegi dinaa ci ñëw ndax duñ ko raay ñu bari dañuy bañ a déclarer seen mariage ndax dañ naan su ma ko déclarer soxna si bu bëggee tas daf may yóbbu tribunal loolu mooy wax ji débat de fond bi loolu la sëñ bi wax na ko léegi te wax ju am solo la mooy ñaar mooy tas sëy borom kër bi nga xam ne nii
moo takkoon sëy bi maye baatam wala bu fekkee dem nañ ba nga xam ne nii loolu munta nekk bu munta nekk yoon nag mooy tas te nag information laay joxe tey boo xam ne nii foog nit ñi xam ko bari na ñoo xam ne nii dañuy ñëw tribunal ne ah man kat dañ ma fi woo te man sama sëy tribunal takk ko woon wax naa léegi ne tribunal takkul sëy dañuy joxe ndigal rek pour officier bi déclarer mariage ba léegi nag woo nañ ma sama jabar moo ma plainte ne dafa bëgg a tas man nag takkewu ma fi woon sëy bi kon du ma ko fi mayee baat léeg-léeg nit tontuñu ko fekk ñun defar nañ mariage parce que am nañ carte d'identité ak lépp léeg-léeg mu laaj ma ne ma mariage bi nga defar foo ko teg man sama tontu da ci gàtt li ma koy laaj ma nit mooy ndax yow kii sa soxna la rek loolu rek laa soxla mu ne ma waaw ma ne ko kon xam nga ne fenu ma kon li ma xaatim ci kayit bi dëgg la kon nu ma def ba def ko loolu amul njariñ dëgg gi rek moo amoon njariñ dëggal nga ne soxna la kon mariage bi baax na am na ñoo xam également dañ koy ragal ci lu mel noonu mooy xam nga calcul ah kii kat ma yor léeg-léeg ma tooñe ko sama mbokk moodu moodu yi dañuy yor soxna yàggul dara dal na ma dem di liggéey ba war a retraité def 20 ans wala 25 ans ñëw ne ah damay waaj a retraité léegi indi soxna si ne nañ ma takkal sëy bi ndax tubaab bi dañ ma koy laaj ma ne ko yow lu tax ba nga ko tekkee ñaari fukki at ak juróom wutoo woon kayit bi mu ne ah dama bañ diggante bi ah xam nga rek mën naa tàggoog man wala dara ma ne ko tàggoo suñ borom a ko yor nit ki mënta calculer liy ñëw suba ak ginnaaw suba nit da ngay gëm yàlla wala nga weddi ko waaye lii xew suba suñ borom rek a ko xam nit nag li la yoon may da nga koy def lay xew suba yàllaa ko xam am na sëy yoo xam ne nii binduñu ko fenn te amul ñetti weer tas am na sëy yuñ bind am mariage te musta tas loolu mbiru suñ borom la man saa suñ loolu laa tontu donc pour revenir ci question bi mooy mariage bi dafa am solo ci succession bi parce que veuve bi 1/8 moom pour mu jot ko ci tribunal bi fokk mu indi kayitu mariage am loolu mënut a ñàkk waaw dafa mel ne imam sëñ Mbàkke bëgg na àddu foofu ci wàllu ndono yi jërëjëf président wax dëgg yàlla leer yi am na solo lool sax nag lu mat a déglu la xëy na lenn laa ci bëgg a dool rek mooy am na ñuy ragal mariage ngir leneen mooy jàpp ne ni ñuy miraase ci tribunal dëppoo wut ak charia foofu jàpp naa ne ku fuy dem wuti kenn du la ci forcé parce que nit ki mën naa lijjanti kayit yi ba jot ci alal ji dem ca kër ga imaam ñëw miraas ko tribunal terewul loolu kon jàpp naa ne ñi ragal jàpp ne buñ demee dañ koy miraase nu dëppoo wut ak charia te ñoom dañoo bëgg a tënk ci charia tribunal it yaakaar naa forcé wut kenn ci ne faaw maa lay miraasal yow yaa fa yóbbu say dossier ñu miraasal waaye boo demee toog sa kër ne nañ ma ko def ni ko lislaam santaane waaye nag li mu wax ne kayit bi mooy tax xaalis yi mën a génn bu dee kër yu ñu war a jële ci moomeel yëpp ci genn moomeel kayit bi tax mën a nekk kon kooku soxla nañ ko boo noppee nag ngeen toog ni ko lislaam bëggee bu leen neex ngeen defe ko noonu loolu jàpp naa lu ci am solo loo xam ne wax nii macha allah jërëjëf président am na solo lool li imam wax laay préciser rek ci biir nuyoo bi xam nga maa ngi tudd sëñ Mourtala Bousso kon fokkit ma leeral ne loi ab Sénégal code de la famille bi ñu wax tey dafa am ñaari ordre de maanaam ordre de succession ñaari miraas yu ci nekk loolu fokk réew mi xam ko laaj nañ ma ko ba tàyyi ñu bari dañ jàpp ne bu ñëwee tribunal du miraasum l'islam tey nag dinaa leeral ne code de la famille bi ñu yor muy loi réew mi na leen leer na ñaari miraas moo ci am bu fekkee jullit moo faatu ay mbokkam ñëw ne jullit la miraasu l'islam bi ñuy miraas ci jumaay Tuubaa ji sëñ Abdourahmane di ko miraas moom la ñuy miraase ci tribunal yi yëpp rawatina Mbàkke moom am naa ñaari xaat yi yoo xam ne ni kenn ki seen mbokk la wax naa ko léegi sëñ Mourtala Bousso di ko nuyu au passage donc ñoom lay seqal miraas bi ni ñu naan 1/8 veuve bi góor cërub ñaari jigéen noonu lañ koy miraase ba mu jeex tàkk dëppook l'islam bu dee nag koo xam du jullit ñu door a jël droit commun bi beneen ordre bi miraase ko loolu il faut ñu ràññale ko waaw ndax amoon na lëndëm donc ñaari ordre la te it ba ci bi may nekk Kolda amoon naa fa ñaari xaat yi man yàlla defal na ma tawfeex fu ma mas a dem ci tribunal yi may jiite damay am ay xaat yi am naa chance boobu ñaareel ba it man sama jëm bopp
xëy na ci daara laa yaroo damay laaj di gëstu léeg-léeg maak sama xaadi yi ñu xëccoo lu bari ndax lépp xam-xam dafa yaatu donc pour tënkal leen daal ni bu dee jullita faatu bu ñëwee ci tribunal dañ koy atte niñ koy atte ci shariha bu dee nag koo xam du jullit la am na miraas muñ ko beral moo xam ñu dul jullit ñoo ko moom loolu moom loi bi prévoir na ko waaw loolu laa bëggoon na ok jërëjëf président moom kay ñun am nañ chance daal président tribunal bi ñu am président imam la waaw macha allah xam naa li ñu desee ci ay minutes bëriwul ndax xam nga léegi waxtu timis fi jot bëgg war a ñëw ci sëñ Abdou Lahad Bousso Thierno mi nga xam ne moo fi teewal daayira Muxaddamatul Xidma moom itam ñoom itam ñu am ci rôle bu am solo waaye président nag bëggoon naa itam nga addu ci kii de certificat de divorce de nit ñi ni ñu wute certificat de mariage du ñu wute certificat de divorce de dañuy divorce rek daal di bàyyi noonu certificat de mariage ba di wéy dañ ci del siwaat de loolu waaw waaw maanaam divorce bi ak naissance ay naissance am na ay damay jung rek ñu xool ne beneen bis waaw ndax registre yi yàqu waaw nit ñi am jafe-jafe am këyit boobu kay am naa ci cas yu bari ñu may yóbbante ay xeer te fekk moom mu waaw boobu moom am naa ci cas yu bari bu ñu paree PV moom faaw ñu wax ji ok jërëjëf sëñ Abdou Lahad Bousso Thierno yow mi nga xam ne yaa jiite commission culturelle bu daayira Muxaddamatul Xidma am taxawaay bu mag ci kayit wi nga xam ne mooy attestation de mariage bi ngeen àndoon ko ak président doon ko dox lu mat ñaari at ci ginnaaw ba ren kayit wi nag laaj nag ay taxawaay mooy nag ay taxawaay yoo xam ne ci jumaay Tuuba nuñ ko fiy jëfandikoo ndax sëy yi ñu fi takk ci jumaa ji rek moom la ñuy permettre ñooñu rek la ñuy permettre ñu am ko ak ndax yeneen jàkk yi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi ndax yaatal ngeen ko bañ mën a àgg ci ñoom maa ngi rafet lu baax teewaayu sëñ Abdou Khadir Mbacke moom sëñ Mahmoudan mi nga xam ne moo fi teewal yeneen imaam yi moom itam imaam yi dëkk bi yëpp ndax loolu itam da ngeen ko yaatal ba mën a àgg ci jàkk yi ndax lii dafa am solo am na solo trop loolu ban taxawaay la ci daayira Muxaddamatul Xidma am yan charte la ko wutal waaye itam ndax yaatal googu yeneen koy bàyyi xel. jërëjëf macha allah jërëjëf El Hadj Ablaye jërëjëf Serigne Mbacke Abdourahmane waaye jërëjëf président Serigne Cheikh Niane ci waxtaan wu am solo yi jàpp naa ne ñi topp direct yi sax doyaluñ ci waxtaan wi ngir am gi solo. loolu nag moo tax daayira Muxaddamatul Xidma ci njiitul Serigne Afia ak secrétaire général bi Serigne Abdou Lahad Moutalib ñu waxtaanoon ak président tribunal bi ci xam lii ni mu amee solo ak it ni ko diine laaja ak it jafe-jafe yi ci am ak njariñ li nga xam ne am na ko tax lu mat ñaari at ñu convoqué woon fii mboolem ay borom xam-xam ak ay imam ñi ci doon waxtaan wu gudd wu yaatu woo xam ne jëmmi kayit wi rek niñ koy tërale ñëw na fii ci jumaa ji ñu delloowaat ko commune président tribunal joxe xalaatam imam yi ak borom xam-xam yi joxe seen xalaat bañ dëppoo ci ne nii la kayit wi war a mel loolu nag kon xool nañ ko ba mu dëppoo ak diine ndax fii lu ñu fi def lu nekk loolu lañ ciy jiital mu doon it lu amal njariñ nit ki ci wàllu addinaam loolu moo tax daayira Muxaddamatul Xidma ni mu koy defee ci lépp loo xam ne lu amal njariñ nit ki la ci diineem di ko jariñ fii ci jumaa ji ci ndigalul sëriñ bi nag Cheikh Amadou Mountakha moo ci jiitu ci lépp tàmbali nañ liggéey bi ginnaaw biñ ci dëppoo ba noppi depuis mois de janvier registre yi ñëw na commune defar na ko ba indil ñu ko président tribunal dëppoo na ci wax ni mu war a demee ba fii ci jumaay Touba depuis mois de janvier bépp sëy boo xam ne takk nañ ko fi dañ koy arrêté mu des ci registre jumaa ji waaye am kayit wi nga xam ne moom lay présenté yóbbu ko mairie jafe-jafe biñ ci amoon léegi nii ci ñi bëri doon ko dellu loolu président tribunal leeral na ko kon kayit wi wala boolagul ci nga xam ne da nga koy joxe rek ñu defal la certificat de mariage direct am na accompagnement da nga koy accompagner ak ñaari seede booy def kon loolu kon ñi ko doon laaj jëpp leer na beneen bi it léeg-léeg am ñu fi ñëw ne dañoo bëgg ñu wutal ñu kayit wi te fekk fasewuñ sëy bi foofu loolu tamit daayira bi du ko nangul kenn sëy bi imam Serigne Afia wala Serigne Bara fase fii ci jumaa ji ñooy sañ a am kayit wi ñooy sañ a amee kayit wi fii ci jumaa ji te loolu tamit day fekk mu doon ci diir biñ ko tàmbali waaye du caaga ne sëy bu romboon diir biñ ko tàmbali lu jiitu ñuy am lii sëy buñ fi façon du ko am nga ñëw ñu bëgg ñu defal la kayit loolu it du ko am waaye ñoom sëy bi ñu fas tamit lañ sañ a defal kayit wi ndax seen signature da ciy nekk seen carte da ciy nekk ñu xam ne imam Serigne Afia moo fas sëy bi wala imam Serigne Bara
nii noonu lay doxe fii bu ko defee këyit wi képp koo xam ne da ngay ñëw can gi suñ Mbàkke wax na ko léegi rubu dinaar lay doon moom la ñu xayma toujours ci ni muy war a doon ci CFA nit ki di ko joxe bindaale nañ ko ci këyit bi ni ki noonu tamit këyit wi amul kenn ku ci joxe dara lu dul 1000 francs 1000 francs boo ñëwee 1000 francs nga ci joxe kon ni mu demee fii ci jumaay Tuubaa nag incha allah fas nañ yéene fii ci jataay bi moom bu ñu fi jógee jataay bi rek lañ doon xaar ak président ngir information bi yaatu ci jullit yi yaatu ci nit ñi kon bépp jumaa boo xam ne soxla nga am lu mel nii danañ la jaarale ci yoon nga amee ko nii ko jumaa ju mag ji amee ñu jox la résiture bi jox la kayit yi tegtal la fooy wute sa case ak sa case imam ak case bi nga xam ne moom lay gi nga xam ne léegi sëy buñ fasati danañ ko mën a enregistré këyit woowu tamit wala bale comme bii ci jumaa ji di dellu ci mairie macha allah di dellu tribunal macha allah ndax ku ko soxla ku ko soxlawul yëpp ngeen koy wutal wala ku ko demandé rek ndax nit mën naa ñëw di fas fi ab sëy fekk soxlawu ko bu dee ci jumaa ji nag moom ku soxlawul këyit we ku ko soxlawul sëy buñ fi fas incha allah dañ koy enregistré moom dañ koy enregistré boo noppee nag yaa xam ba xam da ngay wuti certificat de mariage wala dara waaye lii ñu fàtte ne attestation mariage religieux la waaw bépp sëy buñ fi fase rek dañ koy enregistré bu soob yàlla macha allah jërëjëf sëñ Abdou Lahad Bousso Thierno xam naa ma jox kàddu gi sëñ imam rek mu barkeelu ci ndax xam naa waxtu julli benn minute moo ñu desee mu nuyoo rek joxe appréciation ci waxtaan wi ak ban taxawaay nag la ci imam yi dëkk bi war a am ñu war a tëj. ok bisimilah alhamdulilah jërëjëf ngeen jëf sant yàlla bu baax julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal bokk yi nga xam ne ñoom nañu seqaloon jataay bi le modérateur sëñ Abdoulaye Diop sëñ imam Abdourahman sëñ Mbacke Abdourahman ak le président sëñ Cheikh Niang di leen nuyu bu baax di rafetlu bu baax jataay bi ak li fi jib ci xam-xam bu am njariñ boo xam ne jullit ñëpp mën nañ koo jariñoo muy loo xam ne ci kàddu ilimaan yi lu ñu yàkkamti woon la ndax day njariñ loo xam ne lu matale la te ni sëñ wàkk Abdourahman leerale sëy ni ko lislaam santaane ak président Mohamed ni mu leerale sëy ni ko code de la famille bi tënke booy xool day mel ne sart yi yëpp benn la loolu nag leeral gi lu am solo la ndax bari nañ ci ñoo xam ne xam wuñ ko woon noonu kon leeral gi nii waxtu wu ne day am njëriñ di sant bu baax ci jataay bi registre bi yi nga xam ne tudd nañ ko fi mooy attestation bi de mariage bi wala boog déclaration looloot lu nit ñi soxla la ndax ci jàkk yu bari lu jumaa yu bari nit ñi léeg dañuy ñëw di ko sàkku fekk amaguñ ci yoon wuñ mën a jaar ba mën leen ko jox kon nag tey bu ñu dee dox fekk ñaari at ci gannaaw ñuy dox ba tey mu nekk nii loolu lu ilimaan ñi di rafetlu la bu baax a baax. jërëjëf di leen sant bu baax. jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. jërëjëf kon jërëjëf mel na ne xëy na waxtu wi tënk nañu dañ bëggoon a wax lépp yaatal ko ak président xam naa dinañ dellusiwaat sax ci moom ci beneen yoon ngir bari na yu ñu war a waxtaane ci wàllu naissance yeeg yeneen yu ñu demee kon sant nañ bu baax a baax président ci opportunité bi nga ñu may ñëw fii ak taxawaay bi nga def ci attestation de mariage bi ñu ngi la ciy sant bu baax a baax jéego ñu ci def ñaari at yaa ngi ko ànd ak ñun macha allah taxawaay bi rafet na imam sëñ Mbacke Abdourahman yow itam sant nañ bu baax a baax ci leeral yi ngi indi ci sëy bari na yu sew yoo xam ne tey leeral nga ko fii ñu baree bari man koo jëriñoo ñu ngi lay sant bu baax a baax di sant imam Serigne Abdoul Khadir Mbacke Mahmoudan mi fi teewal imam yi dëkk bi ñu ngi koy sant bu baax a baax ci taxawaay bi di sant Serigne Abdou Lahad Bousso Thierno mi nga xam ne moo fi teewal daayira Muxaddamatul Xidma te jiite commission culturelle yaakaar naa mbokk ñi doon seetaan yëpp tey jëriñu nañ ci waxtaan wi njëriñ loo xamante ni macha allah jàpp nañ ne sax waxtaan wi war nañ koo wéyal ci yeneen i fànn kon jërë ngeen jëf ñi ngi taxawlu foofu wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.